nit warul warul faté bopam waaw waaw señ habib daf kay def fay daf kay dëkk di wax néna nit warul faté bopam dedet parce que nit personnalité la personnalité yalla ba mu jëlé doomu adama la wax waxul waxul julit waxul yéfer waxul dar dafa né wala qad karamna bani adama té señ habib néna nit bo soxla longueur bo soxla mesure distance loy utiliser longueur centimètre waaw bo soxla mesure disay loy utiliser balance bo soxla mesure ndox lu liquide loy utiliser xana da lañi naté kan mo koy utiliser ci nat muy nit wa nit mom ci lan lañ koy mesurer xam ci jikom ak jëfinam wa ci personnalité wa moy personnalité ba donc bo gissé personnalité am solo parce que comme dañuy jaxaso té ay nit di jaxaso sans distinction de race ni de religion fof personnalité rek mom moy dimbali moy mola ci genné motax yalla né wala qad karamna bani adama li gëna li nga xamé né yalla mom la doxale digënté ni yalla di xéewalé ak nit yalla ming ko teunk ci personnalité lolou serigne habib nabi ma tégal la ci lénn que san bu mu nax ñu baré sañcé du moy personnalité di dafa am classe dafa mëne sañcé dédét yow déggloma personnalité ci comportement la soxna ci manela alhadji abdou aziz dabakh ñewna fi moulay dabakh serigne salih mbacke ñewna fi ak ñeneen ak ñeneen ay yere yu oyof lañ doon sol mais bu ñu neew buñ ko defoon vente aux enchères mënu jënd sénégal dé ken mënu ko jënd pourquoi parce que yow da ngay dem jënd sa ganila bu wax xat gëna cher nga sol ko ngir di ci am loy wone nga gis kenn ku ko jënd bu melni yow bu bes tak nga ñew taxaw di ci wone personnalité mom mu ci capargné tok ba si yag yaramam tang mu dind gramu bi dal di dur ci souf dal di ñak wa légui lan moy matal nit fekk mom daf ko outone ngir pour sutural bopam ngir motali bopam moy sutural am ñi nga xamé buñuy out xaliss lañuy motaliko am ñi nga xamé na cholin lañuy motaliko waye nak li gëna am solo moy nga motaliko jikko kon yalla nañu yalla defal suñu jikko amin bi gëna doy war nak moy ke nañu moytu fen fen gis nga fen da fay dam sa personnalité da koy yak waw gis nit mën na la sax bañ xamni ya ngay fen alhadji abdou aziz dabakh neena nit buy fen bopam lay ñëk jëpp wala keneen diko jëpp parce que bo wété da nga ndax li mako wax waw c'est très important est ce que man ma wax li yépp waw c'est très important motax man de depuis quelques jours mom chaque jour ma nga xol sama journée ndax fen na ci wala fen wati gën ci ñu lay di ziar gënal ci ñu jagal alcorane la bokk dañ gën xolaat ci bopam ma ngi leen di bëggé di leen ziar sénégal aduna wërgël kep ma ngi leen di bëggé di leen ziar di nuyu sama mama bu rafet bi ma sha Allah je te salue da nga bax rek nak da nga bax rek nara am problème rek ah lutax ah machallah rafetay bi ñu jakarlo il faut windil ma mu jema tollu ci niveau mais elle est jolie boul son Marianne manko ñu coucou darling coucou at home si na ñew ma jox secret bi rek fum lay jaar min dal di daw dem re ci xol ben élément te ñew ay ja ONG Jamra xamna ni sa ties ñu ngi fay jaay ay mbusu sangara te lolu ndaw ñi kep ñoo ci gañu sen ben natango bu nek RFM semaine bi passé rek def na ñaari semaine def ben reportage dal di wax ne dal fi ci Thiès ci yenn établissement d'enseignement yi gis nañu ne dal xalé yaangi xëccio ci jaay kat yi ci mbedd mi ben jus bo xamne dosette de boisson la waye dañ ci bind Jakarta waye doyna war ndax xalé yi lélé buñ ko nané sen melni ñu xawate xali ko sen sago ngir am luñu leer ñu dal di dem ba Thiès fi ben beurep mo fi defar sangara muy société stap ñom nenañu mbusu sangara defaratuñ ko 2011 ba légui ma loolu lañu wara def dem inspecter usine yi xol vérifier est ce que amul sachet yu jugé gambie di dugg sénégal est ce que amul ñuy jënd alcool diko def ci ay mbus diko jaayat mais ñun ci usine yi defaratuñu mbus yoyu si école yi wax ji ben la fi gisunu fi ay mbusu sangara limay wax dal diko birel li nga xamni mom la xam di la dior ak yenen elef yi nga école yi nga xamni jégué nonu musuma fa gis lolu té bu amé dina ma bét lol police ma ngi taxaw di saytu fi ñuy tollu ni wa Thiès sen xel mëna dal ba légui sunu alkati ñu ngi ci mbéddi mi élément yu police judiciaire ñu ngi ci école yi ñu ngi dem fu nekk ñu ngi wër ñu ngi xol di ceytu waye ba fi ma togg ak yow gisaguñu ci benn dosette bo xamni bi ñu koy tiay biñu joggé Thiès ñu del Dakar ci guddi gi ci barrière ak boîte de nuit sangara si ma ngi dox bu baax ndaw ñi fess del ci yoyu le bërb yo xama gaay comme lu ma ko waxe sank ñom nañ jot xaaliss rek mais duñu xolu ñeeringu entreprise bi
mais souvent bo xolé ñëruñ entreprise bi lu bëri na nga ka téré muy xalé bi muy nit bo xamné mbo jarul ci yoon amna ño xamné ñu ñuy ñëwé pour jënd bagage bi sa xam nga da nga leen di xol nga ne leen do leen jaay ñu rëbb leen ndax ñoñu kenn du masla ak ñom ay ray kat nit lañu monté yoon day téré ñuy jaay sangara ndaw mu amagul fukki at ak juroom ñet ndaw ñi ñoy ëllugu Sénégal kon faaw ñu gën leen ar Les jeunes et la drogue, ça c'est un problème capital. Parce que la drogue, c'est 5 jeunes. Parce que les jeunes, ils ont beaucoup de drogues. Ils ont beaucoup de drogues. Ils ont beaucoup de drogues. Ce que je dis aux jeunes, c'est que la drogue, je dirais même la cigarette, pour qu'ils ne l'ont pas, ils ne l'ont pas. Parce que tout ça, ils ont fait sa tête. Tout ça, ils ont fait da ngay gis da ngay jek jek rek parce yoy bokoy bokoy utiliser le temps sans que tu t'en rendes compte da ngay jek jek rek am 50 ans nga melni tu as vécu 5 ans parce que ya nga nekone ci fort ci Mumbai ak affaire yoy motax affaireu drogue affaireu sangara affaire yoy jeune nañu détourner wu jamais yoy lol amna même man gisuma ko xamale ak man fuma fete fi man kam len la deug man xamuñu yoy ñun n'est ce pas xamuñu tuk xamuñu nan xamuñu dar ñun dudul li ni bo ñun ay laan lan sax mais ñun bay fall mala c'est la vérité lepp ñoy am islam may deug ñun buñ sañon man lool nonu waaw mu bañ am quoi wa gis nañ ko amna wa légui lool lañ wax ci loolu non rafet lool ñu gor goru jëm ko bayyi parce que baxul drogue bek yoy baxul ci santé baxul ci dara parce que bokoy def ben instant bi ni do nekk te do fofu taxaw do fa am cieur waaw do and ak sa sago ñu gor gor dal pour bayiko jëmoro ci ñen ñi wa sangaru mom yag na ci dëkk bi gaay mom kën julli ci kay def do de julli di ñëw sepp la la wax légui yow lay wax sa morom jeune ah gaay xana di leen wax ñu changer rat xamna wa fi dara nek fi lul yalla ji leneen lo japp da jappo yalla yaay nax sa bop dafa jot nak ñu dugg ci débat waaw suñu invité bi gis nga élément yi mais xalé yaagi doon Mumbai dé légui xalé yi ko ci xol xol jakar lox mom beuti légui dafa am nu mel am nu mel sans que ni ki c'est un duñ wax sax c'est un camé mais bokku na ci gaay yi ñu ci ci mokal yi lay ki daal est-ce que être jeune légui égal drogue égal sangara mama gis nga sama waji Mohamedul Amin tay mom lul way lay lurol wizi ma lay wax surnom bi wizi wizi lay lurol ciop wa Mohamedul Amin sank da nga wax aya bu am solo bu bolé doomu adama yi ci aduna bi yepp muy wala xad garam na bani adama wa hamalnahum fil bahri wal bahri wa razaqnahum min al tayyibati wa fadalnahum ala kasir mimman khalaqna tafdilan bu len casquette bi jay nak wala jinn ko ko ay sénégalais lañ té ko ay julit lañ jang alcorane waaw li ci bax ci la bokk ci dina lañ commencé fa lañ muju moy suñu école tamit moy suñu référence yalla dafa bëgg doomu adama yépp sa xajj ak sen té yalla mom rek mo xam doomu adama des fois dañu nan que yalla mo bind doomu adama ba nopi déterminer sen destin waye nak lolou du excuse non non parce que des fois comme limay wax rek yalla mën na wax mu don ay parabole ki kay jeriñu di xol rek angle bi ka neex mu ki ko fa orienter ko fa mu tek ko fa sangara mom baxul tay baxul ëlëk drogue en général amul benn bu ci bax niñ ko déggé ci élément bi lulay sank gisuma ndariñ bi ci am la nga xamanteni su société d'accordu ko tay ji bu ñu né du nan katu sangara la mën nañ la koy xolé do exemple ci société bi mëno joxé mën na wax sax ay leçon parce que dañu nan lamuy def kat ki amul ben leçon bu muy jox ni parce que c'est qui est mauvais chez nous au Sénégal da lay top ba top say seut ñu sonal ñun waaw légui man lima ci ki moy da nga duggé ay bi c'est-à-dire ay bi nga wax ak par rapport ak walu sangar bi yow tay lan nga mu bëgg wax fofu waaw dama bëgg wax fofu que parce que da nga né yalla dafa fonk doomu adama waaw ba lolu lepp lu mu bind rek waaw adama moko ci gënal moko ci gënal té mo téral doomu adama ci té bu nekk ci anam yu nekk mom yalla xam wala kad karam na bani adam bani adam nak ñepp duggu nañ mu ngoo waaw ba paré mu né man ma talal suuf ci ak geej gi ak jéeri ji geej gi ak jéeri ji daf ay ngir lan ngir doomu adama dox dem uti ngeeneelam waye nak wa faddalna ala
kathir gis nga dina am ñi nga xamné lu bari dana len ci ñi am ñi nga xamé ni ñu ci bari dana len gëneel donc gëneelante dana ñew mais légui par rapport ak lolu man je ne comprends pas ba tay lan nga bëgg wax fofu lan nga ñu bëgg parce que ñi xamni ñuy dégglu il faut pas que ñu japp ni def bu ñu ni di nane sangara dafa nek len li nga xamé ni lu yalla tudon la ba paré waaw xam nga dama joggé feulé wax ni yalla doomu fonké ni mi fonké doomu adama mais doomu adama sometimes ni mi ñakalé bopam fayda ak ful très bien lolo tax ma jël transition ndax début émission bi lool nga doon wax ci ayé bobu nga nekkon effectivement may deugal loolu tamit que ni yalla dafa bëgg doomu adama té bo bëggé doomu adama sax ya ngay jappalé yalla ci mbeugël bi mi bëgg yalla fa mu nekk day bëgg tabarakallah kon lool jarna léral ci lu wër légui est-ce que doomu adama bëgg na yalla ba paré qui sont les responsables parce que il faut que ñu situer responsabilité yi parce que xalé teubul teub rek naan sangara teubul teub rek taxaw ci mbedd bi responsabilité bi fa la nek xalé yi ñoo deugar bop parents yi ñoo deful sen devoir wala rupture mo am parents yi pour man ñu ngi def sen devoir bu baax ñu ngi koy matal bu baaxa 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 devoir ndax gisuma ah xam nga fi tamit nak ñun ci dëkk wa nga xamantene dañu lay amna ay chrétien ya nga xamal non mais attention wa ces chrétiens sont bien éduqués ci ko non xaramadaale bu ma daggu bu ma daggu ba ñu nekk ci dëkk ba dañu nekk ci dëkk bu lay té limay wax moy dafa am ay julit am ay chrétien mais am ay yéfer ña nga xamanteni bo leen waxe yalla ñu ne la way ci yalla mais ñoñu am nañ droit nan sangaru du dara ci ñom waaw du dëgg chrétien yi tamit yakarna bu ma joomul duma ne dañuy promouvoir sangara pour nit ñi di kanal ak yoy mais xamna ni lu dagal la ci ñom waaw ñun seen les musulmans seen ni keur wala seen yalla dalay wax te yow mi ya ma kay jangal sa su ne ci alcorane sourate la table servi que ni le vin œuvre diable la wa legui xaaruma ñew rek te comme que alcorane mom moy suñu livre bi nga xamantene ci la référence ak jang yi yep nek la yalla wax mom kenn du ci am ay xaarma yalla après dafa am ben point bu bëggoon ñu ñew parce que ci ay bu ñu débuté non parce que bayne ne mu terminé dama bëgg wax lima bëgg wax ci laïcité bi mom moy parents yi ñom def nañ amul benn keur boy dugg parents yi naan seen dom jangal di len jangal luñuy nané sangaram wala luñuy drogué wala luñuy nekké lu bon parents bo gis mi ngi def ci domam machallah éducation bu mat seuk légui nak ñi kay def ñi kay jëfëndiko seen responsabilité la seen choix la même si xamna ni influence amna waaw mais buñ la yaré ci gëm sa bop nga gëm sa bop doylo sa bop xam sa société xam sa diiné xam fi nga joggé xam yaay kan yaakarna aduna bi affaire de choix la té nit ñi ñoo jël sen choix di jël sen ay orientation waaw gën ci dafa am ben point parce que il m'a parlé de julit de chrétien man j'ai pas parlé de julit dekk moi j'ai dit xam nga bu baax karamna bani adam xam ñep dugg nañu xam nga nous sommes à la télévision nationale nous sommes à la télévision nationale une télévision qui se doit de représenter tout le monde mais c'est pourquoi j'ai dit wala qad karamna bani adam amul distinction ça dit que yow ya indi distinction bi bama waxe wala qad karamna bani adam xam mom lañu duggé mané nit ki ci la ci ñep bok ci lañu waxé affaire ñu ko waxté waykat bi mané la nit ki ñu koy peser ci personnalité moi j'ai parlé de personnalité donc wala qad karamna bani adam waxul xam nga attends maintenant pour canaliser affaire bi amna ñu élément wa ba élément bi benen la seulement il faut ñu daanu ci fi nga bal ma rek ma daanu fi parce que dama bëgg ñu expliquer parce que dafa am ben point bi nga xamni de servir ñi di sétane parce que wala qad karamna bani adam buñ ko waxé moy que ñepp dugg nañu doomu adam lañu wax xam nga bu xaar ma ñew légui nak responsabilité bi moy doomu adam indi wu fi bopam momu fu bu at bala muy xamné sax nek na il a fallu mu tok ba conscient de sa personne est-ce qu'il en comprend légui nak ba xam mom moy kan léna problème bi moy est-ce que niñuy éduquer moy éducation bi wala nit ki yow ya wara inspirer sa éducation bop wala luñ la téral la né ni la bëgg nga éduquer do parce que xalé dafa am crise de l'adolescence yow nokay firé crise de l'adolescence parce que benen sujet lañuy dem ci benen image bi motax mais crise de l'adolescence tay nan nga koy firé ci ñu ñu do man da jaar na ci mais man xam nga kan la mësa fa sama aduna sama mam sama papa xam lu tax xam lu tax machallah waaw xolal ñoy sama référence ñoy sama roy kay té xamna niñ ma yaré machallah amul tay des fois damay nekk ci benen dëkk budul sénégal dëkk
ba nga xamanteni mën na ko way dekk yéfer mala dekk ba nga xamanteni islam sax xeyna bo déggé do dégg sax noddu waxtu julli jot mala ndogu jot da ngay dugg fa nga xamanteni mën na ko restaurant ba nga xamanteni bar lay nek mala ci bar sax ngay tok nan sa café pour mëna ndogu pour mëna ndogu gitse pour mëna def sa ay pratique gitse du dégg d'accord na mais xaar ñu ñew bala temps bi daf ñuy xoj ok crise de l'adolescence xam nga xalé day juddou du xam yalla du xam kenn ndayam ak bayam lay xam la part de dieu yalla day jël walam jox ko dom ji ba pare xale bi am ben amour désintéressé ci wayjuram mais yalla mi ngi nan mi ngi la xamal wayjur bi nan ko defal ma lima bëgg ci xale bi defal ma lima bëgg ci xale bi jangal ko dinem jangal ko dinem jangal ko ay jikko jangal ko ay jikko parce que xale bi instant bu li ñuy tuddé ñun crise de l'adolescent bo nekk ci dara jot ñun duñ ko sentir bu crise de l'adolescent adolescent déjà ñu ko sentir mais xola bal ma doguma la instant bu ñun lu ñuy tuddé crise de l'adolescence yalla moy ñew xëpp ci téré bi souf pour yalla wala le pour djema pour djema orienter xalé bi c'est-à-dire que ni nangou xalé bi ci parents yi parce que instant bi ni jotna xalé bi dal di jëlu ci semaine changement bobu ñun lañu traduire crise de l'adolescence fekk il est temps que xalé bi légui eubatu ko ci man man yalla légui nak ci ngay déggé ay bi nan wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu way nak mobil walidayni ihsana yalla mo nan parents yi wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu moy ken xalé bi xamal ko man may kan xamal ko man rek la wara jamm bis bu magge nak ba dépasser crise de l'adolescence man yalla man ma kay orienter wat ci yow xamal ko ni wabil walidayni ihsana kena ya kilifa c'est ça le problème moy ken ñun légui suñu su suñuy banex lañuy yaré suñuy dom je suis désolé juste suñuy banex mais xam nga comme que ñongi ci thème bi affaire de drogue la mais lolu moy indi xalé yi di reut dañuy focus ci lolu xam nga dama ne la lu leer dama ne la gisso ben parent bu yobbu ay domam ci orientation ba nga xamanteni dafa négatif à savoir pour équilibrer la balance yeen ñaar xam nga nabi fi mi waxe moy ñun dañ nane crise d'adolescence nabi mom du bal parents yi du mom non nabi laisse moi terminer bay mama égalé nabi s'il te plaît juste pour yeen ñaar ñep lay wax je parle en général bonne crise d'adolescence xam nga man ma ngi onk ci souf parce que sama classe gi jaar nañ fa et je suis pas la seule il y en a des milliers de parents yu fa jaar lélé da nga ci gis parents yu abandonné sax jël seeni dom teunk yobbu daara parce que digënté 14 ans jëm 18 ans non mais il y a pas plus difficile ngay dund ak dom jo xamné defena na bu yalla ni won konkon mu nako entré légui yow yak wara kenkengal manam diko yang yangal ba mu ness ci gettu gi koku ben na bi ma ñew benen bi moy pour delu wat ci débat bi gis nga crise d'adolescence bobu 14 ans 15 ans yoy mais amna xalé yo xamné ci lañu jang tux amna xalé yo xamné ci lañuy goux jakarta mom ci lañ koy mos parce que les gosses ils sont précoces xam nga man je suis contre ñuy wax débat di laal sujet bi sama problème moy nañu wax li indi problème bi ça suma quand je parle de crise de l'adolescence xam nga après na la jox ki bi quand je parle de crise de l'adolescence de la crise de l'adolescence c'est que parents yi garde fou yi ñu wara tek lañ dul tek ba nga amé xawma 14 ans kan nga faawon man moy limay wax ni xam nga man tay mamam ak papa moy faaw xeyna bëgguma sax day taxaw dika wax mais yalla dimbali na ma tay ma ngi ci showbiz bi musuma fooy cigarette musuma tok cigarette musuma nan sangara xawma lu yambali saf wallahi walazim jehna leg ma deg sax ñu ne ah ki de xeyna tangal ak lay def taxaw ci télé bi mbala na la mëna taxawé ci ay foule yu toll ni di nek naturel ci trop si mais jaar na ci li ngay wax ni musuma dugg ci yu mel nonu musuma ko xalat parce que xaar ma ñew rek suñu famille sam mam da doon wax ni képp ko sante ay dara comité di tok sax cigarette do réussir dans la vie dañ ñu ko doon nappé ban âge lañ leen ko doon bu xalé bu ndaw ngay dudd ngay wa mais mom la xam nga mom du lamine dama ne la ñom ñu ngi def li leen war wax mais yow xam nga nak mais après yow bo duggé ci domaine yalla nga wax yalla li nga xamanteni day ñew ci yow yalla bind nako ba paré xam nga fofu buñ ko indé buñ c'est à dire buñu duggé dans le cadre de tout se passe dans l'intérieur de son propre système mom yalla lu bax lek lu bon li lepp dang ka fay dal di fekk ndax xaar ma ñew neneen bu len ma tuumal no de ken tuumal mais momu du lamine limay wax li dipul c'est pas profond dama ne tout se passe à l'intérieur de son propre système yalla système am aka meuna muñ si le seitané nek waaw mo yalla créé seitané pourquoi ñu wara lek lu tabu ci ay jammam lañu mais ap ayé bima ñëkke nonu nima la ko waxé c'est parce que dama am lu may junjul lu bari xam nga la force d'une nation ne réside pas dans son costume son étiquette ou ses beaux-arts mais sa puissance et son développement dépendent de ses connaissances sa discipline mais d'une énergie orientée vers l'action
xama tay li nga wax waxu personnalité amul rapport ak li nit ñi fi ci personnalité am lim lay ñor di li ngay gis ci mom ak lamuy def bokul du sax may personnalité comme ça man xam da personnalité non damay wax ci walu zahir ak walu batin man je te parle ci sa intérieur ak ci sa extérieur ba li am en fait par rapport ak li ñi wax ta pas été précis légui légui xam na li ñi wax rek moy ñaari mbir moy kani lima luñu bëgg wax rek moy kani pour yak société ñaari buntu rek mo am yar rek éducation jigeen lañuy jaar wala ñu jaar ci xalé xalé bo bëggé yak société wu ëllëgu société jaaral ci xalé bo bëggé yak société bi légui nak jaar ci jigeen jaar ci jigeen ma ci té gannaaw jigeen la di wax ci baatu jigeen ñepp nak man baaxuma dé dubuma ma gëna lunk ma sha Allah puso ngax puso bi ñu ñëwé padjas xanga puso ngax mu puso ñëwé padjas ma gëna lunk mais bëgg baax motax ma bëgg ñëpp baax na man motax ma ne leen wax ni leen mar nan bu ñu taxa nan petit ay ñu Jakarta wala ma bëgg bënd sama bakkan bi nanan bané téngeleng mais li ngay wax ni j'ai un cousin direct bu ma mësa laaj ni ma est-ce que yow boy def sen cérémonie do nan est-ce que do drogue est-ce que do li man ko yow xaar nga ci buru man je suis infirmière de profession yalla redd ci sama jëbi may dox bo ni club ñoo mbëk caméra yi damay wax rek kay soit mu neex nit ñi xeyru man na xari len ma xamna loolu ma yalla natto mun ma man ko mais nak di motali ko leneen li xana len nak lélé ma di jonté ba gaay ni ciawna fekk ma ngi ci bërepp bi di liggéey ndax lélé nga am yu la accompagner nañ dem re ci xol élément bi ta ñew jam ñaari ben essence tamit santuñu yalla jam yalla yi ben essence santuñu yalla tamit parce que lepp lu am lepp lu ñew tamit da nga wara santé borom bi wa amna yene bo xofé do sonu mais da ngay gis ko xam day jëmu ñoddu lo xamanteni mu ñuko jot mo ci sonal bopom wa den jëlib da tek ci loxo yalla duñu sonu yak dem yalla ci la nak lu am yalla la yalla ay dogal jam dogalul so jappel lo re do sonu lay wax go jeune wa ñu gëna yok gor gor rek gëna muñ rek yag yag dina bax su baxul fi dina bax fe dañ gëna yok gor gor yok jom rek yok fulak fayra wa mais lepp pou wër ko ci président bi aduna rien ne se fait gratuitement xam dafa am yo xamte pour nga am ko dafa laaj un chemin rien ne se fait gratuitement il y a un chemin te ya yone bu djup normal ba le chemin bi nga xamne mo djup il y a des pots de banane des tessons de bouteille xaxam yi lu nek nga ci mais ñu delu ci wat rek ci débat bi li nga xamne moy ci nebar di niko wala fi di waxe nabi ak ginches ngeen wax jeune la ni len baxul tay baxul on joue pas avec le feu quoi effectivement merci way mami xam nga invité bu ñu invité fi ginches c'est pas lu hasard ça le tebuñ ci te invité ko parce que gis nañu nu muy doxale gis nañu aussi que ni gis nañu ci dem ci monde bi et puis bo ñewé am il a la tête sur les épaules donc lolu motax ñu invité ko fi c'est un bu ñewate ci débat bi xam nga mbir bokay wax diko critiquer djemal xam cause bi ba pare xam solution yi ça dit que c'est important parce que wax di dénoncer ay mbir rek lolou mbir bi déjà mi ngi fi donc tay bo don wax solution yi c'est dire bo don waxal jeunesse bi lolou len di wax ah buma len don wax ci thème bi ñu nek ni mom moy nañ ko bayyi nañu bayyi drop parce que man par exemple duma situer jamais responsabilité ci côté responsabilité bi ci côté parents yi parce que xamna ni parents yi wacc nañ ku sañon sa doom lay gën donc doko jox muku conseil ba nga xamanteni da kay lor bala doko bayyi doko sétane muy def la nga xamanteni da kay lor il faut que les jeunes sachent que ni liñuy def ñi kay def bok lolu ñuy def baxul amulul len jariñ mënul len yobbu fenn bo waron denc xaaliss pour mu jëm fenen doko denc di nga ci def doko denc bo waron dimbali nit doko tal bo des fois di nga gis ñinga xamantene sax loolu leen di gënal tay ñu sauver ben nit ba nga xamantene dafa nekk ci dara tay bo do ci sa wayjur bu jigen lele nga ne tak ñu gaddu paka wala nga song ko ngok tay bo do wax da lay tagali lo sa sago bo li ci lucidité mom lum la mayul mais do guerrier si bu fekke da nga feug jël sa loxo feug sa deul ne man mi kat ma def la mais loolu lucidité mayul come on regarde toi leg do bo do wax ak parent bi nga xamé ni da fay yor domam parce que tamit man pour man waxuma dom daf wayju dafa bañ domam mais méthode bi est-ce que du échouer wuñu parce que xam nga
c'est pas l'amour que c'est sûr que wayjur bu nek amna amour domam mais système bi ak méthode bi est-ce qu'il n'est pas temps de changer parce que légui boy presque dañuy drogué wu donc té yar bi dotul ben est-ce que du ñëpp nak des fois presque des fois presque boy je dis presque boy man nak pour man minorité la sax lu ndawanday drogué wu parce que boy téré la lay wax boy dugg ci koñi boy dugg ci koñi di xol di xol sayram da fay daw donc tay lan ban nax amul benen méthode bu parents wara jaar nax waruñu fatte touti fatte sen bop touti te baye xel li war ci xalé bi ñu def ko ci yow nabi ñu ko bëgg wax moy bo yar sa dom bu ko yërem bul naptu tor ci mom ba yakal ko ëllëgam voilà nga fatte sa bop touti yaakar na Sénégal mom ni ñi yaré ma sha Allah comme que nekk ñu ay tubaab ak te fi xalé bu ndaw doko door doko door mu war na war excusez-moi lélé nga dem ci famille ñi kip ci bi nga melni ko yor pou laye ciu ju ganar da ngay def ni ñi dekk ñu fi sax te ñoma gëna ñuul man mom jaaxal xamuma lan la soala waye de sotan bo yoré sa xar bo yoré sa kuy ba mag bu dañé joté dañé moy mbëk waaw fa do mom boro am complexe am ah boroko ragal est ce que xam man top tamit mbeugël giñ ko bëgg ba waroko tek ci yoon nan diw tubab la ala limite bu dekk jigen ki la du togg du xéñ laaj du sob du liggéey dara me xam nga fan la ca pandal budé ko jigen ka même bu drogué wul sax fumu sey ñu mepp ko délo ci watal nako kon nak xam nga base bi mom moy éducation jaxna ma sha Allah waaw légui mais yow lan moy sa problème ak parents yi nan non non parents yi du awma ak ñom problème man parents yi awma du problème c'est à dire damay man damay dugg ci dañuy dugg yow da ngay dox da ngay gis ma sha Allah da ngay gis parents yi c'est à dire que méthode bi c'est à dire c'est la méthode doivent changer de méthode yow lan lañ wara def méthode bi moy que ni wala di len wax door non pas door ça veut dire door sax des fois bu ci xajé xam nga nit mom doko door pour door ko pour ray ko bala pour plaisir non wala pour dañu nan bante ci ba mo toy nga kay jubante bu wesso nak après day dal di metti meun na la jox ay exemple nga dugg ci ay keur serign ñu xam len ci diiné ci machallah taxaway ba nga xamanteni ko taxaw ci société bi mais am ay dom ya nga xamanteni musuñu len jangal li dom yi di def té pourtant ñoñu li ngay wax ni musuñu len jangal nan sangara musuñu len jangal def lu bon pourquoi nga indexer sëriñ du indexer non dama xama man dama parce que xama quand on parle de sangara il faut pas oublier non xam nga Mohammed sallallahu alayhi wasallam mom moy royu kay bi te mom nak moy école bi mom life am dañu jël lepp adunaam dañu jël lepp muriko wa pourquoi ñun ñuy ut nak ay ñuy non buñu amé ay référence Mohammed sallallahu alayhi wasallam neegu seyam ni ñu doon dundé mais lepp du won tabu wala waaw xam nga point bu mo xam nga quand je dis non indexé wu ma au fait dama bëgg tontu par rapport ak li nga wax du index dama bëgg wax ni tay serigne ci waxon nako fi dama kay je le réitère que ni serigne ci liñ fi liggéey nit dootu ko fa liggéeyati kon sen dom wala sen meññef warul def yenn yi amuñu droit bi parce que fa lañ joggé lool nga bëgg wax lool la bëgg wax mais aussi dama bëgg wax légui dafa am ben point bi nga xam dafa nax def na éducation bi war ci domam mais domam dem na def choix bopam mbala nga gis nit passé crise de l'adolescence bi ngay wax musul def dara mais dem ba tolok Francesca mbala Mohamedou Lamine mi commencé ñaawtef wa xam nga lan la bëggoon wax par rapport à ça moy xam nga Sénégal dafa am ben wax bi nga xam dañ koy serigne tel sax mi ngi koy def fek serigne bobu yalla bindul turum ci alquran sallallahu alayhi wasallam bi ngay gis ni ñent yoon rek la yalla tuddu turum ci alquran yeb ay jikko la donc serigne tel man bamu waxe serigne manako dama la nan wax ma fuñ ko yalla bind ci alquran ba yalla di téré sangara waxul si waxul mbacke waxul leneen dafa téré sangaram pour ñep bu muy wax jangaleen diine waxul si waxul mbacke waxul keneen dafa né jangaleen est ce que ngi comprendre il faut ñu génné ki bobu ci suñu bop mais xam nga ñom école lañ référence lañ attends parce que yow bo waxé côté bobu amna ñi nga xamné ñi ngi légaliser greffage parce que sëri doomu sëriñ tel ngi koy def am nga xamné ñi ngi légaliser xéssal parce que doomu sëriñ tel ngi koy def man bamu waxé manal wax ma fuko yalla bind ci alcorane fo yalla bind touram ci alcorane c'est à dire il faut que Sénégal ñu génné loolu ci suñu bop c'est à dire que ni walu jang walu sharia yalla ci bop bam xolos ku toll Seyduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam domam genn adina ñu jël dom diko jox bammel am ben borom ben sahaba nan bammel bi nankul parce que dret Seyduna Muhammad lañuy kifi bammel ci bopam wax yalla ci bopam wax lo bammel bi ne ko fi du keuru askan keuru jëf la lu mu liggé rek la fi fek da ko xalé la donc il faut ñu genné lolu ba ñu jël la bu taxwé ñu dem né Serigne Tel wala ki problème moy walu sharia ak walu alquran ak walu jikko
yalla dafa ñew tax wax moko momal bopam ci lu wër ci lu wër légui problème bi lool la c'est-à-dire quand je parle de méthode parce qu'il faut que ñu trouver solution moy que né parents yi nañu faté toute sen bop heure bi jeex na li war ci xalé yi ñu def ko ñuy wax jeune tamit bo bëggé xam li nga nékkon ba nga nékké lire waaw da ngay xol na lire ba mel parce que yego ko won mais bo bëggé xam ce que tu seras dans à 50 ans da ngay xol ña jaar fofu lu ñu mujjé ginteus ñu bay la nga téré nga wax nak loolu mom téré bu wër peng la man dal limay conseil bi may jox sama moromu jeune du man nak jambaruma duma ci lenn yalla ma dimbali xeyna bu musuma ko découvrir musuma ko def han mais ma ngi ñaan ñi nga xamanteni dañ ci nek ñu bayiko ñu amul jariñ amul benn jariñ lu ñu fenn du défar image du rafetal sa image du rafetal sa jikko du amul lu muy défar ci yow donc man conseil bobu la len di jox pratique yi nak ak méthode yi limay conseiller parents yi moy buñu mësa bayyi lañuy wax sen doom yi yoon biñu wara jël ñu len kay wan faté toute sen voilà mais aussi société bi nañuy bayyi aussi diw nan kat la rek wala diw day def li rek ñu bëgg bañ la orienté la parce que tamit nak xam nga yalla wax nako tamit de la yukallifu allah nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa laha ma aktasabat ba mu paré lan la ci tek repentir mom machallah yalla mom rek mom moy ki am yermane des fois nga gis nit ñi fokk ni sax bon nañ sanku nañ dañ leen wara rejeter ñi di am beut buñ leen di xolé alors que yalla bëggul lool toujours war nañuy récupérer nit ñi waron ni ñu né rek la ngay nane sangara rek ñu tek la du côté ñu wax ak yow donc li ñu def ni tay ji ni man j'en suis vraiment contane na ci amna ci fierté ñu ñew war di fatali nit ñi aussi que ni amna ya nga xamanteni baaxul ci société baaxul ci réew té machallah liguey bu rafet la bo len nek di def ni makay rafet lu ndax amna ñinga xamanteni xeyna sen xel traversé wul yu melni alors que luy dund ak ñun la gom la ba nga xamanteni dañ ko wara fajj pense mako waaw machallah man dal contane na té conseil bi moy lool dal na nit ñi bayyi sangara ci bayyi tokhme ak yambaabe ak drogue waaw xamna xëccu buñu xaw xëccu ni ci plateau bi c'était pour guenner la nek ci sa dënd rek parce que nit ki il faut nga yobbu ko ci yenn état yi pour mëna guenner la nek ci mom parce que solution rek lañu bëgg mais du pour ñak teggin du dara yow da nga ba yalla na yalla samal ñu suñu parents yi nak critiquer wuma len dam len di jox solution pour ñu fatte sen bop te jital li yalla bëgg ci xalé bi ngir ëlëk xalé bi orienté wat yalla orienté wat xalé bi ci yow xamal ni wabil walidayni ihsana ñu ngi nuyu ñep di ziar ñep di balu ak ñep sama fi tok di nday di wax yaay yi rek bo namé dibi lek kok say dom bo namé ginar lek kok say dom dana tax duñu xaraani seen fit du dem bo namé boisson budé benn bitel la sax pelamti ko ak ñom waye yu bari yu sew sewaan yi xép wala nga sey seyat yor sa jëkkeur bëkk ko ber lo wara togg ak say dom beral ko wajé ak yoyu dina indi problème indi yenen itamit di wax rek ni len critiqué wuñu kenn dina la nat ci sangara nat la ci li nat la ci lele bu kenn juger kenn mom tabarak rek mo xam ka bax ak ka bon merci à toute l'équipe ba suba inshallah